asiru mal abrari hina asiru. asalaamaaleykum mbokki Sénégal kumpa jeex na ci lu aju ci wàllum information wàllum xibaar ku bëgg xibaar yu leer ubbil asiru.net seen portail d'information asiru mbokk yi képp koo xamante ni bëgg nga ay xibaar yu wér te wóor yoo xam ne dañu koy tekk fu leer ba mel ni midi demal ci www.asiru.net mbokk yi moo xam actualité la lu jëm ci wàllum politique moo xam religion la moo xam société la mbokk yi lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam ci ay xibaar dem leen seeti asiru.net mbokk yi asiru.net jaaxle jeex na ci lu jëm ci wàllum information mbokk yi maa nga www.asiru.net shukuri bi aqlami wa qalbi wa jussati liman kana li bil judi wa huwa shakur. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yëpp ak taalibi yëpp di leen jéggulu di leen baalu àq di leen balu àq ci bis bu tedd bi di fukki fan ci tamxarit muy bis boo xam ne ni bis bu màgg la boo xam ni sun boroom mi sàkk bis bi bari na ay njéggal ak ay tuubak yoo xam ne nii ay yonent yu bari def nañ ko ci moom mu jéggaleen ci bis bi dara ji bis bi bis bi nag ginnaaw bisu sëñ Tuubaa la noonu yàlla taw fii xelanu at mu jot nuy teew fii ci kanam ki nga xam ni moo fi nekkal sëñ Mourou Moussa mooy Cheikh Ahmadou Mokhtar di ko fi siyaare daayira bi koy siyaare di daayira boo xam ne nii daayira bu am solo la mooy daayira soppey Cheikh Moustapha ñuy ahbaabul Moustapha yaakaar naa kenn ku nekk bëgg naa nekk soppeeb Cheikh Moustapha ginnaaw nag yàlla jagleel nañu ba bis bii noonu ci dajeek ki nga fi nekkal sëñ Mourou Moussa di delloowaat suñ bopp ci moom di yeesalaat sun pas-pas di yeesalaat sunu taalibe ak sunu jaayante ak sunu ngor ak sunu lépp ni ko sunuy bàyyi sunu maam defee woon ci sëñ Mourou Moussa yàlla taw fii xel noonu dajeeg moom man koo def ci doomam sant rek la ñuy def di gërëm di ñaanal nag ñëpp ñi nga xam ne nii bokk na ci ahbaabul Moussa ndax ahbaabul Moussa kat sëñ Ahmadou Tindodi mos na noo wax ni fépp fu ngeen daje na leen wóor ni sëñ Mourou Moussa ngi ci seen biir loolu moom du lu ñu xam ne nii dañ koo fekke woon mu wax ñu ko kon nag képp koo xam ne ni ba tey yaa ngi ci yëngu rek sant rek la war nañu ñaanal ñëpp nag bàyyiwuñ kenn di ñaanal itam nag sëñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma ndax bi mu jiitee diwaanul Mouride ba léegi la sëñ Mourou Moussa defan ma nga ca sonn bay bëgg a dee lu ne mu daj ko ba mbooloo mi mépp nekk ñëpp boo wootee ci diwaanul Mouride ne ñëpp ñëw loolu lu am solo la kon nag nun ñi nga xam ne nii noo ci ànd nag moom nañ ci gën a soññeewaat ñun de suñ jëwriñ sëñ Cheikh moom soxna Waalo te xalifa sëñ Ibrahima Mbacké Absatu wax na nu suñ daayira bi ab jumtuwaay la ci daayira yi boobu sëñ Modou Moussa bii nee na ab jumtuwaay la ci kon nag képp koo xam ne yaakaar na sëñ Cheikh Waalo mi fu wuutu sëñ Ibra Absatu te sëñ Ibra Absatu moom daayira bii rek kero bañ ko sosee yaakaar naa moo ci jëkk a bokk jëkk a jox ndigalam ay taalibeem yëpp ñu góorgóorlu ci ca booba ba léegi nag ñoo ngi ci kon nag ñu ngi leen ciy gën a soññiwaat bu baax di ñaan ñëpp roy na ci ndax moom nee na amul lu sëñ Mourou Moussa te it nee na kër gii di bayti buñ ko toppee bu fekkente ne kër gi warmaal nan ko li ci war lépp nu di ko def nee na dañuy jëm kanam rek waaye duñ dellu ginnaaw loolu mooy li sëñ Ibra di wax ak ñun ba képp koo xam ne yaakaar na sëñ Ibra xam na ni bis bii moom ak daayira bii moom ngay jëkk a def sax doog a def daayira boppam loolu daal kon mooy kàddu yi ñu deen kii di leen sant nag di sant jëwriñ bu baax dale ko ci sëñ Mbacké Awa Ndiaye ma ko jiite woon ba ci Baye Sarr ak ñoom ñëpp mbaa ak fougrage yooyu nga xam ne. asalaamaaleykum sopp sëñ Mourou Moustapha yi sopp ko fii sopp ca kanam noo ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm yal na ko yàlla boole yal na saa borom yàggal sunu liggéey bi ci kanam sëñ Ahmadou Mokhtar yàgg ci kanamam lool
noo ngi koy ñaanal fan wu gudd loo di ko ñaanal xalifa bu mag bi di ko ñaanal sëñ waa kër maam Cheikh Ibra Fall ñëpp di ko ñaanal waa Daaru Njaay ñëpp di ko ñaanal sëñ Bay Longar mi di koo xam ne nii day jàmbaar la sama soppe la sama xarit la maa ngi koy sant di ko gërëm. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi nuyoo tey siyaare bu baax a baax di siyaare di ñaanal sëriñ Muntaxa Basiru yàgg fi te wér àggaleeg liggéeyam ak njabootu Seexul Xadim gi waaye ñi ngi siyaare sëñ Ahmadou Maxtaan Mbàkke bu baax di ko ñaanal yal na ànd ak teeñ te taxawaay bi yal na sax te yal na ànd ak man te ànd koog moom barke Serigne Touba di siyaare soxna maa Ami Gueye mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ginnaaw soxna Maymuna ñi ngi siyaare mbokki taalibe yëpp waaye noo ngi koy def ci ndigalu soxna Loota Mbàkke ak Taïf gënu jóge nag muy dëkkub sëñ Moudou Moustapha xam ne bi ko sëñ Moudou Moustapha di sanc yeggale ndigalu Seex Xadim ni moo taxoon mu def ko muy fas yéene mën a jekk jumaa ji ndax ginnaaw doon koo dénkoon njaboot gi dénk ko liggéey bi dénk ko yoon wi mu fexe ba lépp mucc kon Cheikh Moustapha yal nañu ko yàlla fayal